إن الكواكب يخفيها سنمار لكل من جملة الأخيار مرتبة لكنما أحمدنا المختار waaw ñu ne ko yonent bi nu mel mu ne baslun wa basul liman laana wa man jaaru gauche droite la kilta yadayhi sa'yun lazimuha baslun wa basul liman laana wa man jaaru ku gëm yàlla toppi ndigalam yonent bi moo gën a baax ci yow ku gëmut yàlla toppi ndigalam yonent bi toppatoo wala lijjantiwu la mu ne man day leer na nañu na man Cheikh Ahmadou Bamba diini tawhidu ilahi naasi bi sunnatil maahi munal unaasi lu nekk de nit mën na ma ko waaye xam ne man sama diine mooy wéetal yàlla kennal ko te jaaree ko ci sunna yonent yàlla Muhammad ne sunna soosu nahju rasuli lazi ma misluhu basarun nahjun bihi fustu bil mafrudi wal sunnani Ahmadou Bamba foo jaar bu am Touba am Daaru Salaam am Daaru Khoudoss am Thierno Ibrahim am Maam Thierno Ibra Faati am Cheikh Ibrahima Sall Njaañ am gaa yi yëpp foo jaar mu ne fustu bi sunnatil maahi maa ngi ko amee ci topp sunna yonent bi waaye bil mafruudi wal sunna damaa boole farata ak sunna bàyyiwuma ci benn yooyu laa boole neex lool moom sëñ Tuubaa moo tax ku ko mos dégg moom sëñ Musaa Ka nee na sëñ Tuubaa moo nekk koo xam ne ku mos moseeti mooy koo xam ne ñëw nga mos ba yaakaar ne doy nga da ngay dem ba ca buntu ba la nga mosoon neexaat di jàpp la nga dellusiwaat moo tax mu ne sama neexaay dàq na leen bi'tu wa tubtu wa azaltu azala fali alawatun yafuqu azala neex gi nekk ci man sëñ Tuubaa neex googu moo dàq lem ci put la yem sëñ Tuubaa nag dafa romb put jàll ci xol te xol fa la lépp nekk ndax Yonent bi nee na bu baaxee lépp baax léegi nag sëñ Tuubaa bi mu jëlee léppam jox ko Yonent bi mu am lu mu soxla muy darajay Xaadimu Rasuul xoolal fi mu ko jaaree dafa ne jàkk Yonent bi ne ko yow bi jaayihi faazal gufraanu aadamu min baadin hibaati anhaari wal jannaati ci sa daraja yow Yonent bi sama sang bu tedd bi ci la yàlla deqe woon aadama génne ko àjjana waaye ci sa daraja la ko jéggalee bi jaayihi najaa bihi laahu nuuhan fi safinati wa jaahu kafal yanquubal baliyaati yow sama sang bi ci sa daraja la yanquuba fegoo ca balaam ba mooy gumba ga ko dikkaloon bañ sàccee Yusufa jaay ko doom bàyyi ya bañ koy jilee yooya gis ngeen ko nuuhin gaalam ga ci barke bi Yonent bi darajaam ci la déparé ci la téere waaye yamul foofu mu ne bil Mustafa axrajal manaani Yusuf min sijnil matini wa min tilkal ghayabaati bañ ko sànnee ca mbeex mu lëndëm ak kaso ba Yusufa nga xam tëj nañ ko juróom-ñaari at tëj nañ ko ci kaso bi xam nga li mu juróom-ñaari nattu góor yàlla yi da koy faral di toll sëñ Tuubaa yoonu géej gi ñaata la fi mu toll sax nit rëdd jëm bi juróom-ñaar la sa rëdd jëy yi juróom-ñaar la konte ko juróom-ñaari rëdd la bëri na yoo xam ne nag yàlla da koy def juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar ñaar fukk ak juróom-ñaar oustaz ñi nga xam nañ li may wax ba ci laylatul xadr bi sax ñenn ñi looloo tax ñu ne laylatul xadr nañ koy dàkk ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar yi waaw semaine bi juróom-ñaari fan la ak yeneen dama ci bañ a dugg ndax li mu juróom-ñaar yooyu xam nga fi mu toll juróom-ñaar soo jëlee ñaari juróom-ñaar da ngay daal di am 14 te boo ko diviser maanaam 24 heures yi yooyu dama ci bañ a dugg waxtaane naa ko ba tàyyi xam nga ñaari douzaine mooy 24 heures ñaari douzaine mooy 24 heures kon fi mu toll soo nee ñaari laa ilaha illallah mooy 24 heures yooyu soo ci duggee damay génn fi ma ne woon bàyyi ma génn sëñ bi dégg nga kon loola Yonent bi nekk sëñ Tuubaa ne ko yow ci lii la Yanquba jàllee ak Yusufa ak gaayam mi tëggal ghayabaat waaye bil Mustafa wa saahibu nuunil mawla tajaa fa najaa bil muntaqa fatana a kullal xumaati saahibu nuun mooy borom jën wa Yunusa bañ ko ca sànnee ci sa daraja yow Muhammad la génnee waaye tamit bii gadat naarul Ibrahima baaridatan ndekete yow Ibrahima karaamaam ak darajaam seralu safaraam sa ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama looloo tax suñu borom ne safara sa yaa naaru kuni bardan wa salaaman ala Ibrahima mu ne kon yow sama waa ji ci sa daraja la loola amee kon nag gaa yi baax yëpp am nañ lu bëri lu ñu bëggoon ci yow te boobu ñëwagoo jamono naalu jamian xabla al wiladati ma raamu bihi min al muhimmaati wal xaajaati kon nag yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabliye yaa rabbi bi jaayil azima kawnu lahu qadiman huna wa gadda
yow yàlla tàllal naa la sama loxo man Cheikh Ahmadou Bamba def ma may liggéeykat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam adduna ak àllaaxira huna wa gadaa waaye yàggu dara rek mu ne raditu anil mawla jaada lii bi kawni an kawni abdan lahu qadima xayral kawni gërëm naa yàlla la ma ko doon ñaan defal na ma ko loo ko doon ñaan mu ne kaw na qadima xayral kawni ki gën ci monde bi ma doon ab liggéeykatam boo xam ne nommé nañ ma ko wax naa benn bés garaatub Xaadimu Rasuul bi ko suñ borom tëjee ci magasin yi dafa woo góor yàlla yi nga xam ne ñoo war a daje jamono baada miati wa rabia ba yeneen ci boo xool ne leen kaay leen ngeen xool sama néeg bii yow diw daf maa soob ma jox la garaatu xutbu yow daf maa soob ma jox la laqtaab yow daf maa soob ma def la nangam ak nangam bi ngay waaj a gane si àdduna daf maa soob liggéeyaloo ko ci dara lu jiitu sa gane àdduna daf maa soob rek ma def la ko waaye garaat bii nag liggéey koy maye gaa yi ne waaw lu ne ci biir gaa yi ñëw na borom toog Cheikh Ibrahima nee na jotaay ba maa nga ci Cheikh Ibrahima nettali lii may wax li ko waral daa am benn taalibe bu toog di jàng xasida muqaddimatul amdaax fi mazaayahi miftaax bi mu koy jàng ba yegsi ci xazaa'inu rabbi futihat lii wa zaa li gayri aza dunya wa uxra wa barzaq Cheikh Ibrahima ne ko doom ba xam nga li tax Cheikh Bamba bindi lii xam nga li tax Cheikh Bamba bindi lii mu ne ko diine defaal boo ñu ci dimbalee dañuy jël mu ne dafa am bés suñu borom saa borom moom loolu la daan wax moom Cheikh Ibrahima nga xam ne ci waxam da nga ciy déggal kennal yàlla dafa am bés saa borom dajale jaam ñi nga xam ne da leen a ñaanal rangali martaba jox leen wilaaya ñu war a yor jamono tëj benn mbir ci magasin ba ne leen képp koo xam ne caabi yi yëkkati nga ko ba mu yegsi ci sa jëf li ci magasin bi ma jox la ko muy sa cadeau li ci magasin bi ma jox la ko muy sa cadeau Cheikh Ibrahima nee na da ngay gis góor yàlla bu bàkkoo fa mu toog ba ñëw ne cas caabi du ko mën a yëkkati ba mu egsi ci doojooram mu yëngal boppam toog xam ne li ci biir moomu ko nee na am koo xam ne dafay ñëw ba ci biir gaa yi bàkku ne cas caabi yi yëkkati sigi ba mu yegsi ci oomam waaye mënatut a dem moo xam ne lii moomu ko ñii dañ ko yëkkati ba seeni ndigg ñu yëngal seen bopp dem xam ne li ci biir moomuñ ko Cheikh Ibrahima ne addoom man ba mu ñëwee dama ne cas caabi yi ba ma ne bisimilah yëkkati naa ko ba mu egg ci sama dënn waaye mënatumaa dem may fàtt looloo waral asma bi may daane doom ma teg caabi ya xam ne la ca biir moomu ma ko nee na tudd dañ ne xifeet daal di gestu gis waaye yoo xam ne toogutoon ci mbooloo mi fële lañ ko beroon moom képp mu ne tenkam ñëw waaye bi muy laata caabi ji dafa tagg boromam ne suñ borom yaa rabbi lakal xazaa'inu iftah liya yow suñ borom yaa moom caabi yi moom magasin yi te yaa xam li ci biir ubbil ma ko ne cas caabi yi nee na bi mu ko nee cas daf koo roof ak benn baaraamam yëkkati ko ba mu egsi ci jërëm mu tegaat ko yëkkati waat ko ba mu egsi ci jërëm mu tegaat ko mu ne tenkam uti magasin ba mu yeggee ne bisimilah ne roof ne kàccit ubbi ba mu génnee la mu rango mooy garaatib xaadimal Mustafa xaadimu rasul moo tax mu génnee mu ne jaalani llahu qadima hadratihi wa jaadali bi hifsi xurmatihi xazaa'inu rabbi futihat lii wa zahza li gayri aza dunya wa uxra wa barzaqun ku mu neex ak ku mu naqari loolu am Cheikh Ahmadou Bamba amul moroom ku am moroom muy sa boroom ku am moroom rek muy sa boroom xamoo dafa am ñoo xam ne ay yeneen lañ bokkoon ki ko wéy naan dox dem ba Màkka tabaxi jàkka waxi ki malaaka taxuti Bamba kooku bi muy egg ci Sëñ Tuubaa daa melo bu mu fa indi woon kon loola nekk loo xam ne lu am solo la gannaaw ba mu waxee loolu nag moom Sëñ Tuubaa continué yeneen bi gënal ko lii mu wax yeneen bi man gisoo bu ma ko wax ñii ba ñuy tagg yeneen bi dañoo jëlee ci ay maamam ñii jàmbaar lool ñii ba ñuy tagg yeneen bi dañoo jëlee ci ay jaar-jaaram ñii tàmbalee ci ay xareem ñii tàmbalee ci ay sëtam ñii boole loolu yëpp def ko ay téere waaye Sëñ Tuubaa ba mu ñëwee daa def loolu ba pare nag jël jëmmam nag daal ñu koy diviser partager ko jox ko yeneen bi ak am-amam xoolal fi mu commencé di yeneen bi laysat liya al-yawma haajaatu u'ammiluhaa si waqti faaqa xaf wal qalbi wal badani amatuma benn soxla ko di yeneen ci yàlla Muhammad
waaye ci kooku bii arumu jamial xayra min maliki ci barke bi yonent yàlla Muhammad laay sàkkoo lépp lu baax lu ma soxla ne yonent bi wakun amaami jaayante naa de kon wakun amaami nekkal sama kanam wakun xalfi nekkal sama gannaaw wakun wasati wa fi yamini wa simali yaa la yakuni yow yéen sallallahu alayhi wa sallam nekkal sama kanam sama gannaaw sama kaw sama suuf ndeyjoor ak càmmoñ féete ma fépp gestu suñu borom ne ko rabbi nii raqini rumasani zakkili misla nii nuuni qabla faayi wa siini qabla miimi qabla faayi wa siini mooy asamsu def ma mën a fang ne dang leer ba mel ni jant te loolu xam nañ ne kumpatul de mu ne ko yow yonent bi baabal hidayati miqlaaqil gawaayaati miftaahi dirayati yaa zal qali anil wasali yow yaay baabal hidayati buntub ñëpp yow la xaraamun ala man hudaahul aba duxulil jannatin daxilan taniix képp koo xam ne li yonent bi indi neexoon na Sëñ Tuubaa dina doo dem àjjana ndax kii dana wutal yonent bi morom déedéet mu ne waaye yonent miqlaaqil gawaayati lépp lu neexul nit ba mu bëgg ko arrêté yaa ci gaaw waaye moo foofu de miftaahi diraaya ku bëgg am xel te am xam-xam na ko jaar ci yow ne ko nag yaa sayyidi yaa bugyati yaa matlabi hada mubayaati ila yawmi liqa tàllal naa sama loxo ndeyjoor man Cheikh Ahmadou Bamba teg ko ci sa loxo ndeyjoor yow rasulullahi Muhammad te dootuma ko teggee te ba keroog ba ñuy daje ca kanamu yàlla xoolal fi mu jaar yonent bi parewut ci moom de mu ne ko zimamiya jaantu abad fi yëddi ahmada li taay te samat nga xool fu lay Cheikh Ahmadou Bamba ci yàlla jël naa sama tënk teg ko ci loxoy rasulullahi Muhammad jaayanteeg moom ngir lan mu ne li taati samat ngir topp ki nga xam ne mooy kenn te mooy suñu kilifa mooy yàlla ndax kii dana bokkaale déedéet mu ne jubtu lawul yawma bi ruuhi xoolal jox naa ko sama ruux wa badan sama yaram wa walad ak sama njaboot wa waalidi ak sama ñaari way jur fil alam ci lu bir maa ko wax ci kaw man Cheikh Ahmadou Bamba yemul foofu mu ne lakka yaa nabiyu manazili sama kër jox naa la ko te ni mu ko joxee yéen ci bi la ko joxee yàlla laka kalkali laka niyati laka jusati laka wal mawatini laka masrabi laka manzili wal makalo yooyu yëpp muy wax yéen borom subhanahu wa taala noonu la ko wax yéen sallallahu ne ko lakka yaa nabiyu manazili yaa moom samay kër waaye mu tax moom foofu dafa ne ko jumlati maali wa midaadi wal qalam hadiyatan lil Mustafa baabi ni'am mboolem lu ma am man si Ahmadou Bamba dajale naa ko lépp jox naa ko addi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp amatuma dara waaye yemul foofu dafa ne yow yàlla suñu borom jëlal li nga xam ne si nii mooy samay at samay weer jox ko yonent bi may naa ko habli nabi sannati wa zahri wa hablahu sirriya riddan wa jahri lépp lu ma def ci lu nëbb ak lu feeñ jox naa ko yonent bi samay at jox naa ko yonent bi samay weer jox naa ko yonent bi lu la ciy seere mu ne zuhuri wa ayaami xaddan li zawahid bi kaw ni abdullahi wa huwa zahiru weer yi may traversé ak bés yi mooy sama seede sama diggante ak yonent bi ak sama borom léppam yàlla la bëggut doom bëggut dara mahabbati al muxtaara hubbul maganiya yemul foofu dafa ne moom sëñ Tuubaa yun chef fuaadi hubbul wara bëgg gi ma bëgg yonent bi dafa dem bu may fàtte sax ne min bindee fi yaa ngi existé ndax nit a nga am ndax bëgg naa yonent bi ba fàtte naa loolu sama xel yun chef fuaadi hubbul wara waaye lu tax man li ma def loolu mu ne fa kay falaaw mu ne xustumaa jaraat li nit ñi di kër yëpp di ma wuti lépp maa ngi ko amee ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne muhammadun zikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aqdaai wa raaxati tudd yonent yàlla Muhammad moom laay noppaloo moom laay dëgërloo mooy sama wéeruwaay te mooy sama leeru xol sifaau jismiya wa sifaau qalbi muhammadun sallallahu alayhi wa sama xol ak sama yaram lu ci feebar sax yonent bi koy faj waxul kenn faj ma muhammadu nuuru qalbi istanaaru bihi yonent bi mooy sama leeru xol ci laay defee lépp lu may def waaye sama xamem téef du ñii du ñëwee Ahmadu ñoo xamee mu ne wa rufqati ahlu badri muddata umrin fekk maa ngi ci kaw suuf man Cheikh Ahmadou Bamba di dund ñi ma teg bët mooy waa ahlu badar waaye mujj na moom Cheikh Ahmadou Bamba ba yàlla boole ko ci ñooñu mu ne basarani rabbi bi ani wahidun min ahli badrin yàlla bëggal na ma ne yow Cheikh Ahmadou Bamba kenn nga ci gaa yi badar yi
yemul foofu waa ahlu badar dañoo mujj di ko xidma lii qaada ahlu badrin usuuda man sax saxal waasiya wal xasuuda kon kooku romb na gaa yi duñ yii du ñee te waa badar yooyu seen fuura ci gémmiñu fas yi moo gën a diis jëfi wëliyu kamaal te waa badar yooyu yeneen ci bi nee na leen yéen ñii lu ngeen mën a ci def gannaaw xare badar da ngeen dem àjjana Sëñ Tuubaa nee na wa rufqati ahlu badri muddata umri ñooñu rek laa teg bët waaye xoolal mujj gi moom daa dem ba ñooñu nekk ci moom ànd ak moom takk koy xarit dooni àndandoom ba bu ko nit bëggee def dara Sëñ Tuubaa bu bëggee ne bëri ñu ne ko toogal ñu fajal la ko bésu talaata yor gu dang ñu takk ko ci tablier ca bedd gamoo ya Sëñ Tuubaa gisul kenn du Mbàkke di Jóob du Njaay du Seen du kenn moom képp kottu dong rek moom Sëñ Tuubaa wéetal boroomam foofu juróom-ñaari at moo su saay gis nga photo bii ñu indi tubaab yi lii lañ am ci moom bu ñu amoon leneen jox ñu ko waaye amul leneen kenn du gis ci moom leneen dara du am Ahmadu Bamba kenn la waxoon na maam Cheikh Anta topp leen sama mboor duma leen rusloo mukk te def ma lu fa sama morom naan ma càmman yow Ahmadu Bamba yaa def lii Ahmadu Bamba kenn la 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 Xaadim Rasul kenn la yaakaari jaami kenn la Ahmadu Bamba kenn la Ahmadu Bamba kenn la yàlla ci ay sant yi fëkkati ko moo tax nit ki dafay sàmm image am Sëñ Tuubaa dafa sàmm image am doon koo xam ne boo ko bettee ci jaamu yàlla rek nga koy bett doon koo xam ne boo ko bettee ci tagg Rasulullahi rek nga koy bett doon koo xam ne boo ko bettee ci tagg sangam ba rek nga koy bett bu mosu di bind it moom mu nga yëri mool ca aras mbaa kursi fa lay doxantu ca lay gàgganti ko moom Sëñ Tuubaa tawajjuhi lillazi yu'li maqaama bila ijalati min jihati saami wa siini gàtt yi fi gaa yi gagoon sax Sëñ Tuubaa da leen a gàgganti yi fi gagoon ci tagg Yonent bi Sëñ Tuubaa da leen gàgganti kon kooka fa mu teg yàlla teg fa Yonent bi teg fa alquran nit jotiwu ko kenn jotiwu ko ñu ne indi nañ ay photo Sëñ Tuubaa bu mu la yéem buñ ko indi woon muy daw la lay jaaxal buñ ko indi woon muy def leneen lu dul teg xeeru jumaa wala jaamu yàlla wala muy julli Sëñ Tuubaa kenn ñemewu ko woon boo xoolee bi mu ne ñaadam di dox ñett topp ci moom mu jiitu ña ci des di ko yéenu ca montagne ba waaye Ahmadu Bamba bi mu ne allahu akbar ñëpp ne gorom toog xool leen photo yi bi muy dox ñeen koy séntu ci kaw montagne ba ñett topp ci gannaawam bi mu ne allahu akbar ñëpp ne gorom gisatoo kenn da nga ne ndax fële xanaa nit ne watu fa woon tudd yàlla am kenn attanu ko benn waay daa ñëw fekk benn waay di noddu allahu akbar mu ne ko waxoo dëgg yaa mën a fen ngeen baal ma lu tax muy wax lii nañ ko rey benn borom xam-xam ne balaa ngeen ko rey laaj leen ko moom xam ngeen ne borom xam-xam la jaamu ko fi yàlla la nit ne allahu akbar di noddu mu ne ko waxoo dëgg lu tax mu ne ko kàddu boobu toll na noo xam ne diisee na noo xam ne tabax attanu ko bu dee dëgg ci boromam bu dee kookaa nga yëg yàlla mu ne ko bu doon dëgg ni muy def mu ne kon sooroor bi du ko attan mu ne ko yow danga ko mën mu ne ko fexe leen ma yéeg ba mu yéegee ba mu ne allahu akbar ba mu yegg moog sooroor bi ànd jóoru ci suuf wal haqqu ya'lu wala yu'la alayhi ma'an dawaa'irul haqq
haqqi min kulli ahayini Sëñ Tuubaa ne min al haqqi jaa al haqq lil haqq fi sahbin haqqin mubin la yu'ali bi sahbi waaye loolu lan la mu ne mooy téere bi wax kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa ukhra min al karbi téere boobu di alquran Sëñ Tuubaa ne na qiraatul quran mulku nee na jàngum alquran rek doy na nguur ne qiraatul quran taxmi qaari'aha kuy jàng alquran ay aaral boppam dinaa koy misaal ma ne jinne Maymuna moom lu tax yabut daara yi wala jinne sooda wala jinne nangam waaye jinne Maymuna moom jam na tubaab bi de du fa dem mukk moo tax sëñ Musaa Ka da koy xool ba mu yàgg mu ne waaye kii gaayee ko réere ma léebu gaayu la xamul waaju xamul des koy xamal subhaana yaa kamat kumal yaa neex woon gaay xarnu bi yàlla la jiital ca xadim tuddee la ahmadul xadim jiitu nga aadama ki doom sàkkaa ñi teewee xarnu bi Sëñ Tuubaa ne ñejj alquran ngoor na yàlla wax naa la ko ngoor na yeneen bi ndax nee na firaayi la bil muxtaariq min qablu qaana lii mukuushan wa tabsiran lanal jinni wal basari dem na ba ne tuwaa fii nii kullu waqtin wa saatin nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mujj waxtu wu nekk bés bu nekk may jox may weer wu nekk may jox may ba loolu doyati yeneen bi kullu waqtin waxtu wu nekk daf ma koy jox loolu wax na yu bajjilu kulli kullakal yawma yu bajjili kulli kullakal yawma bés bu nekk say mbir samay mbir da nga koy màggal dem ba nga xam ne yaji uni kulla waxtin wa shaatin bépp waxtu ak heure nee na yeneen bi day dikk ci moom daa mujj ñoom ñoo dëkk te ni mu dëkkee ak yeneen bi la dëkkee ak yàlla safayta yaa maalikal qudusu yaa jaari kon Sëñ Tuubaa fi ko nit ñi di xool ak fi ñu koy natt daa weesu foofu mu ne alquran ji kitaabuhu lazi alayhi unzila huwa dalili ala man anzala alquran mooy sama tegtal ma ci borom bi subhanahu wa taala kalaamuhu la abtaghi bihi badala li annahu ala kitabil adil nooy def ak alquran mu ne lahu alayya xidmatul kitaabi murtafian bilal itaabi ni ma yëkkatee yàlla ba kenn ñemeeti koo booleeg dara ci réew mi yëkkatee ko yeneen bi ba kenn ñemeeti koo denaleeg dara ci yeneen bi lu jiitu Sëñ Tuubaa di ñëw ci suñu Afrique gi am na ñu fi doon woote yeneen ba ñu njortee woon ko ñeen doon xeexal xare Samba Sadio ci ay noon jaxase leen ndax boobu ku jóg di woote yeneen dañuy lañ lay rey dañuy xeex ak yow te fekk waa Samba Sadio Ahmad Seck woote wut loolu ba dégg nga la ci Sëñ Tuubaa wax ak la ko indi woon digganteem ak problème baag la joor ak Xaadima Jaxate Kale mu baax moom wax naa diggante Xaadi ak Sëñ Tuubaa ñu bëri dañ ciy jub ndax ay nit lañ woon ay waay lañ woon bindante nañ lu bëri bokk na ci araate kilma tey soodaa ba mate bu ma yooya ba muy béy de jeex mata danootu kay laay batu ara xaale li yaa bi suri ma fasaala xablul wisaali munsarifan walakin tajdiduhu dëna ma Sëñ Tuubaa ñëw na ko wala na ko yow kaxaadi bul wax loolu waaye lépp lu mën a xew rek ay xat-xatama jàpp wax ko ay bayit yu bëri waaw ne ko man fi mu toll awma benn fas boo war waaye su ma ko amoon arek buxul yow ma walakin police yi amuma sëñ Maajoor Siise dégg ko gars yi di gannaawal xaadi kii ni mu ne ko ara kil ma tey mu ne leen Abdal Kajoor fannan minal badi'i ku mën na def ba wax ca la muy wax moom it waaye yooyu yëpp diggante ma xaadi diggante bu rafet la woon diggante bu rafet gannaaw ba mu dajeeg Sëñ Tuubaa nag ca diggante mag la joor fekk Sëñ Tuubaa dafa ne woon al aalimu bi baabi sultaani ka zibaabi fawqa al ghadiiri xaadi ba mu jotee wax ji dafa ne inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun rajoon na ko ku dee mu ne ko kenn deewut de wax jéere yi mu ne ko lu mu wax xaadi ne la jor déedéet waxu la man la wax la jor ne ko wax ma ko rek mu ne ko déedéet man la wax mu ne ko lu mu wax waxuma ko bu la ko waxee maam lu ma ci jëriñoo mu ne ko dafa ne borom xam-xam buy dem di yongaan di tong ci buntu buur yi dafa mel ni weñ wu tong ci kaw dem àll la jor na ko yow xaadi kii waxu la man la wax ndax yow la def weñ wi man mu def man a ca des kon man la wax lii de war nañ koo lijjanti ko ne kii kat moom waaw bañ dajee nag ba Sëñ Tuubaa leeral masalama dama ci bañ a dugg ndax damay nekk ci
wàccee sama kàddu ba mu leeralee masala ma ci la ko xaadi bindee woon ne ko kunta ibnan wa saara abban wa kunta tilmisan wa saara cheikhan yow doom nga woon Ahmadou Bamba bis ni ki tey bàyyi nga yow élève nga woon léegi nag sëriñ nga mu jël alquran def ko nu kenn mos ko def alquran ne ko yaay sama sopp huwa xaliliya wa habibi sharmadan aqdimu za xidmatin li ahmada dama koy liggéeyal ngir yonent yàlla Muhammad kennal alquran lastu faariqu kitaaballahi bihi nahawtu li jinaanillahi alquran maak moom rek ba àjjana mu ngoor lii yëpp moom Cheikh Ahmadou Bamba am ko téye ko digganteem ak boroomam digganteem ak alquran digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye liggéey bi mu liggéeyal alquran foofu laay tijjee mooy jël alquran aaya par aaya saar par saar isib par isib bind ci ay xasaayid lu kenn mës a gis kenn mësu koo def kenn mësu koo jéem kenn sax da kaa mënut moom laa ko doon wax ba may jéem di ko wéy nekk Sëñ Tuubaa am njaayam dafee lambut géew bi kenn da koo dabul mbër yi kenn da koo yabul fi mu jaar kenn dafaa demul la ma ci tegoon sax ak gën a xorom ndax dama caate ku ko yaakaar jëmal taxaw booy nu mu ko waxee woon waaw ku ko yaakaar ji ngay taxaw booy toogaat da lay setal ma ne la bàkkaar sax dalaa taxul ay yiw rek la lay defal ku ko bañ yow da ngay torox da ngay soof soxol di jeex ah ajjana doo fa dugg jahannama ca ngay beel yow jàngal ajaaba nii foofee na la Bamba ne xulub man waxi Bamba ku ko bañ man maa la ba ah mbiram la mu jël xasida yi nag xasida yi bind ci jël alquran di ko sotti nag ci ak xasida yi ne gaa yi da ngeen doon naan soow kaay ma jox leen dax kaay ma jox leen dax ñu nekk ci jamono joo xam ne dañoo ragaloon ni jindeeki njuuma bokk na ci xasida yi njëkk a indi te mu siiw muy xasida Sindiidi wa sarri sihrin wa sarri xalqi insihimu maa jinnihimu wa suwaati summi yallaahu wa sarri aynin wa sarri fammin wa sarri sihrin yooyu yëpp maanaam yi ñuy yaakaar di ko ragal mu dëxëñ ko ci biir xasida ga non seulement yemul foofu Sëñ Tuubaa dafa jël bayit Sindiidi bu nekk mu méngale ko benn turu yàlla ak benn turu rawaan def ko muy faj loo xam ne loo ca fajee mu wér muy xasida Sindiidi wax naa ci ba tey ci ay jotaay ci ay bayitam xasida Sindiidi juróom-ñaari Sindiidi loo ci fajee mu wér boo ci fajee te wérut yow mi ko doon faju ji da ngay dem faju ji ñu nekk ci jamono joo xam ne xol bu yàqu dafa yomb beew dafa yomb ami martaba ñàkk ko dafa yomb mu bind benn xasida ci fukki fooy ci fukki paas ak ñaar bi juróom-benni fooy tuddee ko Tuhfatul Mudarri'in ci Abdou Khadir Mbacke nee na Tuhfatul Mudarri'in boo koy jàng yow mi koy jàng yow sa loxo nit teg ci loxoom keneen teg ci loxoom ba juróom-ñaar fukki nit te juróom-ñaar fukki nit yooyu kenn ku nekk wali yu la woon bu yegg ci yàlla waaye dañoo yàqule ki jàng Tuhfatu bu jeexalee ñoom juróom-ñaar fukki wali yooyu yëpp seen biir ba yemut ci loolu moom Tuhfatu am na ci yoo xam ne moom wax dëgg yàlla duñ ko wax ci rajo yemut ci loolu dafa am na sama xel ñëw ma ngeen baal ma duñ ko wax waaye yemut ci loolu moom Tuhfatu xoola booy jàng Tuhfatu doo am mujj bu ñaaw sa dernier dund sa dernier at doo am déception wal tuf bi naa wa qawina wa kun lana wa hab lana xusnal xitaami rabbana waaye sa aajo day fajo ndax wa salliyan wa salliman ala nabi loo ci bëgg mu ne waqt bi xaajate kulli muslimin yow ma ci sama bopp yow yàlla jullit ñëpp laa wax yàlla ne balaa maa dem ci benn jullit ci yow laay njëkkee ndax lu waay yéene rek moo dal sa ko muy ni lu mel ne mafatihul bisri wala amni wal janna Sëñ Tuubaa loolu dëxañ ci bisri mu ne mbég ak sécurité ak tabbi àjjana mu neex la mu naqari la sooy jàng mafatihul bisri da ngay saxoo mbég
da nga tàbbi àjjana te da nga am sécurité moom ku bëgg a faatu léegi rek dem baqee moom na la liggéey Sëñ Tuubaa ko garanti wa faatihul bisri caabi la boo xam ne dafay ubbi ay mbégte wal amna wal janna waaye maa ngi ko tëggee nag fii salaati wa taslima ala muqimu sunna tëgg ci nag ay turu yàlla yoo xam ne lim tuddee xasida gi da nga koy fekk ci biir mafaatihul bisri da ngay fekk ci biir mafaatihul bisri muy xasida xam ne goo xam ne genn yoon goo ko jàng rek la nga ciy am ci tiyaaba kenn mënu koo lim ñu nekk ci jamono ju bëri ay bàkkaar ak tilim tilim mu fàggul ñu xasida boo xam ne Sëñ Tuubaa nee na boo koy jàng balaa ngaa jóg ko la fa fekk jox la loxo waxuñu yow nga ko doon jàng waaye yow kii la jox loxo moom jéggal nañ koy bàkkaaram moom Ahmadu ki ko doon jàng nag mu ne kooka moom jéggal nañ ko bàkkaaru juróom-ñaar fukki at defal ko tiyaabu jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at muy xasida tuhfatul awla wal alhamdulillahi zil ghufrani wal karami boo ko jàngee ba noppi mag ñi dañ daan def looloo waraloon boo ko gaa yi jàngee ñuy jóg leen yëlbu ne boo yëlboo lépp lu la taxoon dafay rot te Sëñ Tuubaa moo waxal boppam ne jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at la lam yab bi gii Sëñ Tuubaa nee na benn lam yab bi bu nekk day taxawee jaamu yàlla at bu ñu nangu li ma doon wax léegi yow muy julli da ngaa xam ndax nangu na sa koor gi da nga ci rafet njort ndax nangu na waaye dafa ne ibadatan sunnatan maqbulatan mooy lam yab bil Mustafa allahu min kulli karimin bii mu ne benn bu nekk day waaj wecc kaamil Sëñ Baara Mbàkke bokk na ci njëkk a denc ci waa kër Sëñ Ibra yi waa kër Sëñ Tuubaa yi la ko waral mooy Sëñ Tuubaa daf leen nattu xam nga Sëñ Baara Sëñ Fàllu Sëñ Modou Moustapha xam nga Sëñ Modou Moustapha ak Sëñ Fàllu ak Sëñ Madiba Silla ñoom ñoo bokk ci ña àndoon ak Sëñ Tuubaa dem gànnaar Sëñ Madiba Silla Sëñ Tuubaa ko yaral boppam tarbiyaal ko boppam seexalal ko boppam moom Sëñ Madiba Silla ndax Sëñ Maxtaar Marema Silla mu nekkoon muy juróom wóllëree Maam Mor Anta Sali la woon bi mu nekkee wóllëree Maam Mor Anta Sali bi Sëñ Tuubaa demee ba gisati ko ñibbi ci géej gi 1902 ba mu jaaree Sanusi ci la ne yàlla tànn loo na ma Mbakol ca la demee ba ngan nga jeex te dafa bokk ci murit yi nga xam ne ci óor bu métti bi lañ bokk moom Sëñ Madiba Silla ci tarbiya bu métti bi ndax wax nañ ne ñi gën a métti le tarbiya ci yoonu murit mooy ñi nekkoon gànnaar ak ñi nga xam ne si ñoo nekkoon ci yéen jolof te Sëñ Madiba Silla jaar na ci ñaar yëpp magum suñum tarixato borom ni nekk sahaadato xam nga ne mbootam bari na makkañ li baabu ramato magum suñum tarixato borom ni nekk sahaadato xam nga ne mbootam bari na ma wax la si ay ndamam yoo xam ne gàcce nay kemam ñu xam ne kooku ay mayam jagle jure la jaxmina adee Seex Madiba jërëjëf nga xam ne moom ci tarbiya bi gën a métti la bokk moom Sëñ Madiba Silla nekk góor yàlla goo xam ne woy juróom da koo faggul xam nga nit danay am fekk daa wuti waaye nit Sëñ Madiba Silla dafa amoon daa dolli ji ndax Sëñ Maxtaar Marema Silla meloom ci yàlla moo taxoon Maam Mor Anta Sali di ko gane si du comme du thème bi du ma ci mën a sori dama waxtaan wi moo fi dugal bi mu jaaree Mbakol moom la Sëñ Musaa Ka naan lu ne rey nañ ko fa lu ne moom la Sëñ Musaa Ka di wax ci Zahiru Sukuur ne foofu la ko soxna Faati Silla taajee ay ndab yu fawqa Silla Madiba Silla sabaqal kibaara wa sigaara laa yubaara ne Sëñ Madiba Silla féete na kaw mag ña kon ndaw ñi waxuma leen ni ngeen toogee nag yar geeg teggin bi mënta ñàkk ci xàdd rek Sëñ Madiba Silla benn bés da doon dem ci yitte sëñ Mbàkke sëñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma dab ko mu wax mu ne ko yéegal ci oto bi
mu toog xat lool ci lu mënut a ñàkk ba mu demee ba yegg daa def yitte ba daje juróom fukki junne 250 000 indi ko sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ne ko maa ngi jéggalu bokk gi ma bokk ak yow oto ci toogaay bi ciy tegginam addiye joo xam ne da koo indi ngir bokk gi mu bokk ak sëñ Cheikh Mbacke ci oto dégg gi mu déggoon sëñ Modou Moustapha yaroo ndooge la moom sëñ Modou Moustapha dañoo yaroo ndoog lépp lu sëñ Modou Moustapha bëggoon sëñ Modou ba da koo xam gaajo bi gànnaar la ko jëlee yéena ma ko gën a xam gànnaar la ko jëlee te loola la ca xew digganteem ak sëñ Touba xeete naar ba ñëwoon gane si sëñ Touba liggéey bi mu xamoon ne war na koo liggéeyal sëñ Touba yàlla ak yenentam ci biir séeréer si te jamono jooju séeréer daa bëgg bayin bëgg làmb bëgg tëgg ak fecc mu xam ne lii foog mu exploité ko pour dugal ñu bëree bëri ci diini ci waaye da ko doon def pour woote moo tax galan la boo xam ne bu waa diwaan xam la dañ daan wax ne borom xam-xam yi dañoo demoon ba constaté ne galañu gaañu fu ñu koy tëggee baas ba ko foroon ñu jéggal la say bàkkaar boo amee tawat mu wér aajo jox ko yóbbu mu faju te li may wax bu ngeen gëstoo histoire sëñ Modou Bissara da ngeen ko xam waaye boo leen rombee ñuy tëgg waaye ñi moom seen yëf yi xumb na di yow fexeel ba xumb bi nga jaar ci di génn rek benn mag da doon wax ne su nit rëddee rëdd na rëdd bii ku ci jaar dem àjjana bii ku ci jaar dem safara mu ne rombal bañ ne ku ci jaar dem safara jéggi bi nga xam ne nee nañ ku ci jéggi jaar dem àjjana nga jéggi bañ ne ku ci jaar dem àjjana naan waaye gone yee bëri caaxaan rek te jéggi bële kon mu bind xasida gu mel ni jaalibatul maraqib bi jaalibatul maraqib bokk na ci li nga xam ne moom la ci sëñ Tuubaa Xaadimal Mustafaa dëxëñ mooy pajug aajo bilaa talab maanaam booy jàng jaalibatul maraqib ba mu mën ci yow sëñ Tuubaa nee na suñu borom du la xaar yow nga bëgg day fajee say aajo ci dangaa xeme bi waaye man sama xel nekk na ci Babacar jox ma nangam de rek Babacar indi ko te kuy durus jaalibat ba mu mën ci yow li may wax danga ko xam li sa xel nekk day mel ni dafa am lu ko wax yu mbir ba loola daal di sotti te dafa bokk ci xasida yi nga xam ne boo koy durus par force nga yaru rabbi rabbi kulla mutaalian li wajhi rabbi waaye képp koo xam ne dafay sàkku leer ak i teraanga ci àdduna boo ko jaaree ci jaalibatul maraqib bi am